8h jot na ba tegal ay minutes Fatima Ba du ñëw tey waaye Fati Dieng yéen ñëpp seen Fati yi dafa bëri nag Fatou Kiné Fatima Fati Dieng tem nga juum alors Fati moo fi ne moom moo ñuy yaatalal xibaar yi léegi nii ndax juróom-ñetti waxtu jot na. mbokk yi jërë ngeen jëf juróom-ñetti waxtu di 8h jot ci télévision Futur Média xibaaru suba gi dañu koy ibbeek coowal lakk ga amoon ca buntu université bus ba ak ka ñu tuumaal kooke mu ngi ci mandat dépôt. Cheikh Ahmadou Bamba Ba lay wuyoo bokk ci UJTL baayam Assane Ba nekk itam responsable libéral fanaan na guddeem gu njëkk rëbës gannaaw ba nu ko téye loxo mu nekkoon ci garde à vue ak it démb la jàkkaarloo ak àttekat ba ñu daal di koy defal mandat dépôt du ñàkk ñu dellu siwaat ci suñu yeneen jataayu xibaar Karim Wade atte baa ngay wéy bi boo Bourgi la ñu fay xaaraat tey ji démb xam ngeen ne moo fa nekkoon wax lu jëm ci AHS ak it yeneen bërëbu liggéeyukaay yu nu kaa tudd li mu wax moom mooy du prête-noo tey du prête-noo ëllëg lu jëm nag itam ci AHS bi nekk ci Sénégal nee na moo ko taxawal dafa mel ni daal ragg na deru Karim Wade ñu wax ci coowal politique parti démocratique sénégalais ak seeni ñooñ jaarale ko ci seen front patriotique naroon a amal ay ñaxtu ci njeexintalu weer wi ñu nekk démb ba ñu ca bëggoon a door préfet bu Ndakaaru da leen koo lànkal ñu waaxu ba ca seen permanence tase faak taskatu xibaar yi kiñ ci joxoñ baaraamu tuuma njiitu réew bu Sénégal Macky Sall la may mun a Salimata Seck Thierno Laurent Mendy ñu wuy ji woon ca seen ndaje ñu teewlu la ñu fa taataane. dafa doy lu doy na mi ngi mbéj mi ngi pes mi ngi dóor mi ngi padd dàq ñu mbéj dàq ñu dóor dàq ñu padd. waa PDS yi mer ba futt la ñu def li ko waral moom mooy seen marche bi ñu naroon amal tey te ñu dakkal ko Me Amadou Sall daal dee xamle ni lu ëpp tuuru. ñu newuñu dañuy dem palais génne fa Macky Sall newuñu dañuy dem place de l'indépendance lakk ko waxuñu dara dañu ne dañuy jaar fa nga xam ne bi du ñu gaañ kenn du ñu tooñ kenn du ñu yàq alalu kenn te ku nekk di nga ci mën a gis sa bopp te du ñu tee ko du ñu yàq dem bi ak dikk bi. moo tax ñu jaar ci yooyu yoon pour mën a libérer yeneen yoon yi ba keneen ku bëggul marche nga def la neex kon kuy def jàmm mooy def loola. si loolee nag beneen doxalin bu yees lañu fas yéene amal ngir wane li leen metti. ñu jóg ne ànduñu ci li nga xam ne bi ñu ngi ñu koy tere te yoon may ñu ko léegi dootuñu demati tribunal benn tribunal la ñu am mooy peuple bi le tribunal du peuple va décider ndegam ñun am nañu sañ-sañu marche wala amuñu sañ-sañu marche moo tax ñu leen di ñaan ñoom ñépp fu ñu mënti toll tey suba gannaaw ëllëg file ak ñu koy tere ñu jóg wane suñu bopp. libéraux yi nag di xamal Macky Sall ni que mu xoolaat doxalinam balaay leneen di ko ci fekk. dinañu ko wax ñaar benn na respecté charte réew mi charte réew mi mayu ko moom ca coobareem kese mu taxaw ne PDS dootu fi amati manifester te ñu gis ne ñun jóge na fii ca la ñu àndul ca la ñu naqar la ñu naqari ca la ñuy naqarlu di ko jooy di ko jooytu gis nañ ko mu jël roppalaan dem ba France di fa manifester. waa PDS nara ànd ak waa Front Patriotique di woo képp kuy seen ñooñ fa nga nekk nga manifester wane ni tere gi ñu leen tere ñuy manifester metti na la loolu loolee nag ne nañ ku si ne nga defe ko si jàmm. boobee doxalin le Pape Samba Mboup àndul bokk ci parti démocratique sénégalais li mu wax mooy seeni ñooñ ay ragal lañu ndaxte toog sa kër di ruumandaat loolu la ko jàppee loolu faju ko liy faj mer bi mooy wàcc ci mbedd mi jàkkaarloo ak ki nga xam ne daf ni sax moom moo leen di bundu xataal dañu koy teewlu ba tey ak Salimata Seck Thierno Laurent Mendy. Ça suffit. Et quand on demande aux gens de rester chez eux et de manifester, où est-ce que vous avez vu ça, dans quel pays? On va en découdre avec ce régime, il faut faire sortir les gens. Il faut qu'on aille tous à la place de l'Obélisque et qu'on marche, qu'on refuse les interdictions. Voyons. Interdiction. Vous voyez quand au Burkina Faso, ils ne sont pas plus forts que nous. Mais quand ils ont voulu se défaire du régime, ils l'ont fait. Nous avons les leviers qu'il faut. Mais donc, fille qu'on a manifesté, c'est cœur levier. Ça, c'est quoi? Après, tapette là. C'est des poltrons, ces gens-là. Il faut qu'on se batte. Ils vont aller en prison. Ils vont les détruire, maquer un à un. Et puis qu'ils cherchent à les détruire, qu'on le détruise.
Et on a les moyens, on a le peuple avec nous. Qu'on descende dans la rue, on marche sur le palais. C'est moi qui le dis. Et j'assume. Dama ne ñëpp génn ñu xeex. Voilà. Conférence de presse yi doy na. Dafa ñu wàcc. Ku ñu bëgg dégg ton corps agressé se défend. On dañ leen jox xeex. Voilà. xeex ñeneen ci ay naataangoom bokk ci parti démocratique sénégalais ne kenn ku ne wane sa mer waa APR ne ñoom li ñu bëgg mooy taal réew mi jaxase leen ak askanu Sénégal te loolee du ñu ko nangu du ñu bàyyeti kenn muy doxal la neex ndax réew mi dafa am yoon ñi ko xamle Youssou Touré la ak Mame Mbaye Niang bokk ci parti bu président Macky Sall démb ci seen janoo ak taskatu xibaar Maymouna Ndiaye moo wuyul télévision Futurs Médias. kilifa yi nekk ci APR rafetlu ñu dara Front Patriotique ni muy doxalee. ñoom nee ñu dinañ ko jëflanteeg ñoom ndax duñu seetaan ñu yëngal réew mi. tey jii Ablaye Wade ak ñoñam dañ ñun man bokk dañ leen a baal rek mais tey jii seen place cour pénale internationale la bateau la Joola lépp 2 junne nit dee te dee boobu ku ko def mais nguuru Ablaye Wade la woon ñoom ñoo fi nekkoon ñoom ñoo nekkoon fi marche heure bu ñu bëggee nañ marche. bu ko préfet nangu ko rek nañ marche parce que tey ji sénégalais yi soxla nañ leneen lu dul xuloo ŋaayoo xasante saagante képp ku xëy yaa ngi jéem a seet loo jox sa doom mu lekk loo jox sa doom mu dem l'école xabalaate yi mënta nekk mënuñoo xabal. Youssou Touré moom dafa jàpp ne PDS moo nekk ci ginnaaw bëgg lëre askan wi ci loolu muy woote jàmm te di laaj ñu respecté suñu institution. dañ leen di tàllal loxo di ñuy tàllal loxo président Ablaye Wade. pour que ñu toog ñun ñëpp ñu waxtaan parce que réew mi ñun ñoo ko bokk réew bu tàkkee duñ xam kan moo si mucc famille religieuse yëpp parce que ñun gannaaw yàlla ak yonent bi suñ ndey ak suñ baay ñoom lañ wóolu parce que si seen gannaaw lañ nekk ñu wax ak président Ablaye Wade. ñi nga xam ni teg nañ leen loxo manifester yi ñu fi annoncé loolee lépp Mame Mbaye Niang ak Youssou Touré nee nañu dinañ ko encadrer wante nee nañu duñu nangu kenn yëngal réew mi. Christine Lagarde njiital Fonds monétaire international ñu koy xaarandi fii ci Ndakaaru tey jii ci ngoon bu yegsee sax dina tase ak taskatu xibaar yi ca salon d'honneur bu aéroport international Léopold Sédar Senghor lay amee ñu wax ci tàggat yaram fédération sénégalaise bu football xamle ne sunu équipe bi dañuy wër sélectionneur bu bees seen ànd ak Alain Giresse yam na fa gannaaw ba sunu gaynde yi lajjee waxtaan juboo ci la ñu mujjee maître Augustin Senghor jiite fédération sénégalaise bu football nee na sax fi mu ne nii daal ñi ngi xool kenn koo xamante ni am na expérience waaye it mën naa indil dara équipe bi ñu fas yéene kaata bu mu jiite leen dañ ci ànd ak ndaw suñuy ndaw ci Guinée équatoriale Cheikh Tidiane Diaw ci caméra bi Mor Xarma Hamza Diallo. ba tas na ci diggante Alain Giresse ak fédération sénégalaise bu football ginnaaw élimination gaynde yu Sénégal. liñ xaaroon ci moom gisuñu ko ñu waxtaan ak moom parce que contrat moo fi am te li xewoon ak entraîneur yu njëkk yi ñu bañoon mu dal ñu bu ñu waxtaanee moom contrat bi war a jeex fin février ñu jàpp ni war nañu ko mën a bañ a renouveler ndaxte ci lu bëri am na ay gàllankoor yu ci am mu nangu ko. ñun tamit ñu nangul ko loolu. fédération bi comme ni mu ko tàmm di defee lal ay critères am pour entraîneur national bu bees bi. xam ne entraîneur au niveau la maanaam entraîneur bu xarañ am aussi expérience mës a yor ay équipe nationale ak yooyu et aussi mës a jouer dem si participer si des grands tournois moo xam fii Afrique la wala yeneen sur le plan mondial wala sur le plan même olympique wala même au niveau national. fédéraux yi di naqarlu yenn ci critique yi bawoo ci ay kàngam ku ci mel ni Bakar Dia. bu fekkente ni ku mel ni Bakar Dia nga nekkoon ancien ministre te yàlla mu wóor yàlla ni du ku nga xam ni mën nañoo retenir passe yi am fii te bu ñu éliminer fii Gambie di ñu dóor fii mu nekkoon ministre ñëpp xam nañ ban lan la ci def donc par conséquent loolu dafa rafetul. ma jàpp ni bu ñu fekkee ñun war nañu démissionner ou bien war nañoo toog ou bien war nañu dem du ci moom lay jóge kilifa yu nekk ci fédération bi nag di gën a fësal seen taxawaay ci FSF waxu démission moom yeggaguñu fa. lajj bu sunu gaynde yi lajj ci Guinée équatoriale am lu mu yàq fi ci wàllu koom rawatina ñu yëngu ci wàllu jënd ak jaay banderole yi mayu yàq yu ni mel ñoom li nu yaakaaroon moom mooy sunu gaynde yi dinañ sori ci kaan bi tax na ñu jënd marchandise moo xam ne dafa lamb ci seeni loxo la leen dese kay nee ñu nañ ko denc ba touristes yi ñëw ndax askanu Sénégal moom bu gaynde yi toogee xalaatu ñoo supporter keneen dañ ci ànd ak Pape Ndiri Fall Younous Diatta ci ay leeral. ak mbetteel moo am gaynde yu Sénégal yi toog nañ ci Coupe d'Afrique bi li ni mel jur gàllankoor ci jaaykatu mayo bando ak
yeneen ni mbir yu ñu defoon ci couleur nationale ñoom ñu ni mbetteel gu rëy la ñu ci jëlee. mais affaire bi métti na trop si ñun parce que ñu ngi jëloon suñu xaalis def ko ci bagage yi di yaakaar ne déception la si ñun bu mag a mag sax. toog gi metti na trop parce que jël nañu ay xaalis yu bëri jënd ko ay drapeau ay maillot xama te maillot yi demoon na ba instant boo xam ne dafa manqué mais ay prix yu seer lañ ko doon jënd yoo xamante ni pour ñu jaay ko du yomb quoi. boo jëndoon lu bari pour Coupe d'Afrique bi léegi il faut mu nekk loo xam ne da nga koy jaay par benn. naataangooy Mamadou yi ne alal yu bari la ñu defoon ci bile kan waaye nag fi mu toll nii li des seeni loxo xamuñu na ni mu toll. maillot yi presque ay 300 000 def nañ ko si am na ñu si def it lu ko ëpp mais instant man lu ma jënd si maillot Sénégal war na ko mat quoi wala li fa manqué bëriwul ak ay drapeau affaire yooyu noonu. ngir am saafara ci seen jafe-jafe yi ñuy dund ku nekk ak na mu ci nar a defee. touriste yaa ngi ñëw te ñoom bëgg nañu affaire Sénégal moo koy jaay benn rek comme man ñoom daanaka ñoom lay gën a jaay daal. xanaa jaay bi moo dul gaaw mais après yàgg dina jar. da ngay obligé teg ko fi di ko jaay tubaab bi ak gan yi ñëw di dem ñibbi pour jëndaleel ko seen ay copains yu nekk foofu ay charité affaire yooyu quoi looloo fi solution fi nekk nii yaakaaruñu Sénégalais yi jëndati maillot bi moom. gannaaw la jóg gaynde Sénégal yi ci phase de poule yi conséquences yi bari nañu lool ñoom sax jaaykat yi ñu ni seen yaakaar yëpp a tas gannaaw nag investissement yu bari yu ñu ci def fi mu toll nii jëlew ñu ci benn bénéfice xanaa rek dañuy daal di dooraat commencé waat seen njaay mi lee. Pape Ndéri Fall ñu lay sant di la gërëm yéen tamit naka noonu ci teewlu bi bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo ak team bu yeewu leen ñu wéy di leen bégal ci kanam incha allah. yow ci ginnaaw ngay nekk di wéy. waaw ndax ci team bi nga bokk. waaw n'est-ce pas yaa ngi ci ginnaaw di togg bu 10 heures nga ñëw yàq xibaar yi ci français loolee ci wolof la woon ñu ngi lay gërëm bu baax.